kon suñu Cheikh Thioro ni mu waxee xanaa diglu woo ko commencé caa xultu maa ñu bare fañ taxaw ma ne ko lu xew mu wax ma ko ma ne ko ah bu dee nii nga waxee de loolu la waxee li gisuma ci lu aay loolu laa ko wax wallahi da nga may dégg dama ne ko bu dee lii nga waxee de noonu la waxee gisuma ci lu aay waaw waaye nag man fi ma jëm bopp nag bi ma amaatee jot diglu wax ji laa wax ne ah mbokk mi nag wax na dëgg Cheikh Thioro li mu wax erreur dëgg la mal communication de Cheikh Thioro communication bu bon a bon la def man ni ma déggee waxam ñeneen ñi nag mën nañ ko déggee neneen waaye man ni ma déggee waxam mooy kon day jéem a remettre en cause sëriñ bi li mu fi teg mooy Baye Fall yi fi nekk man noonu laa ko déggee de man noonu laa déggee waxam ndax daf ni li am Touba kenn mënu koo nangu insécurité moo fa am civil monteur mënu mu civilam ku ma wax jooju gars yi kan moo ko moom ku may Baye Fall yi képp man noonu laa ko jàpp man léegi suñu Cheikh Thioro moom mooy kan bay remettre en cause sëriñ bi Baye Fall yi fi teg nga ñu koy liggéeyal moom mooy kan Cheikh Thioro moom mooy kan ab taalibe la ci dëkk bi comme ñun ñaan nag moom ci dëkk bi comme moom ab taalibe la ci dëkk bi comme ñun rek suñu borom yëkkati ko jox ko daraja ñu nangul ko lool yéene ko mais nag bu bëggee jàdd yoon ñun taalibe yi dañuy taxaw ñun dañuy taxaw ne ko fii du yoon wax sëriñ Cheikh Thioro man la ma jàppoon ne moom la war na peere ci kanamu député yi mooy kanamu Ousmane Sonko ginnaaw yàlla comme Touba dañ laa dimbali ba nga falo Touba dañ laa dimbali ba nga agsi fii ndax Touba nag bu kenn sik sàkk na procès bi dañ cee sonn la nga leen mën a fayee mooy nga fexe ba la seen sëriñ bëgg nga defal leen ko mooy lan na fexe Touba am état spécial su ko defee ba état spécial amee li sëriñ Cheikh Thioro di wax mën a am te ma xaaral ma rappelé parce que bu fekkee parfois nit ñi dañuy jéem a manipuler rappelé daf ciy baax sëriñ Mountakha jékki-jékkiwul dénk dëkk bi civil yi ko yor waaye ay civil lañ waaye ay civil yu bari njariñ nga ko civil yi suñ yor dëkk bi ak ñoo bari njariñ daa fekk ne kay fësal ak yàq daa gën a yomb rek fësal defar waaye ak ñoo bari njariñ ñoom fi civil yi suñ Mountakha mi leen dénk dëkk bi day natt leen xam leen tax mu dénk leen ko Baye Fall yi njëkk-njëkku ñu yor dëkk bi de Safinatu Amaan moo ko yoroon coow li bari ñin ñi di wax ñu dem di leen diaboliser te booba nag man lii may wax képp laa ci doon waxee musuma xalaat ndax naka jëkk dama wax ne ñiy wax Safinatu Amaan lu nekk ñoom bëgg dëkk bi yàqu képp tax waaye ñuru leen yàlla dogal nit ñi di nekk di diaboliser ba nga xëy nangu liggéey beeke ñoom Sëriñ Mountakha ba mu ko nangoo ndeysaan ca baax ga moom day moo xalaat xool gendarmerie ak police woo leen ñëpp a ngi koy fàttaliku booba sax tudd na Sénégal Moussa Fall ne ko dama laa bëggoon woo leen dénk leen dëkk bi booba am na certaines personnes yoo xam ne certains talibé yoo xam ne ñoom amoon nañ ci ay gis-gis ba tax doon ko wax ak yi caaju waaye man alhamdulilah ba xamee ne suñu borom mustaloon na ma ca loola waaw man damaa jàpp ne xalifa suñ Tuubaa ci Tuubaa talibé yee ko war a sagal fu mu jëm rek ñu ànd ak moom te xam ne lu baax xépp lañu bëggal ci yàlla dogal ba mu jëlee dëkk bi jox ko police gendarmerie ñëpp a ngi koy seede au début de police gendarmerie doon nañ jéem waaye la tax ñu naan Touba war ma ji fi borom di bëgg di ko sàkk dem ba naan wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaati al-xamsa da'ban yaa xakim ak la muy wax ne wajaalhu da'ban maskana taallumi wa mawdi al-fikri wa tafahumi ak li muy wax ne wajaal xariman amina wa kum bi xifdihi kafiran damina wajbu laha al-xayra min al-jihaad assit wakfi an al-aafaat xutni an ash-shaytaan yaa jaylu wa maskani wa kullama aulu Sëriñ Tuubaa li muy wax ci Matlabul Fawzayni képp ku koy jàng di ko sant xam ne dëkkam bii wallahi ñor na ko loolu lan moo war kon ndono yi fi nekk mooy sàmm ko Sëriñ Muntaxaa ci loolu rek la dox dénk ko police gendarmerie waaye ñoom daa mel ne taalibe yi nii jàngee Matlabul Fawzayni ba dégg ko ñoom mën leen a tënk ñu xam ne seen bi léef bëgg ñoom ay loi da leen a tënk loi yooyee nag dafa am loo xam ne xaraamalu ko Tuubaa da ko xaraamal dëkk bi mujj na ñëpp mën nañ maa seere lu bari tàmbali fee am bëccëgu ndara kàmb xale yi jigéen ñi di sol tubéy na mu leen neexe poy tëgg ak fecc mi am ci dëkk bi maar day taali football fi am fi ñëpp di ko seetlu mooy bi ñu ko dénkee police gendarmerie kenn mënu leen ca balaame du loolu de mais da ngay xam ne police gendarmerie ñoom ay homme de loi lañu loi moo leen tënk am na loo xam ne ñoom mënuñu ko ñoom li ñu mën a sàmm mooy li nga xam ne loi moo ko définir na lii dañ ko fi aaye kuñ ki jàpp suñu ne la teg ci yoon mais police bu jàppee nit fii muy naan sàngara wala muy tux police mënul ci yow lu may garde à vue la képp waaye bu la yóbboo ci procureur du la tëj parce que loi procureur buy tëj nit dégg mandat de dépôt day sukkandiku ci ay article ban article moo wax ne dañoo xaraamal fii ci réew mi naan sàngara ban article moo wax ne dañoo xaraamal ci réew mi tux cigarette ban article moo wax ci réew mi ne dañoo xaraamal
fecc wala football léegi nag lay tax nag procureur bu ñu jàppee ko football jox ko mu tëj ci Touba lay tax bu ñu jàppee ku naan sàngara jox ko mu tëj ci Touba li tax mooy Touba am statut spécial Cheikh Thioro foofa baaxoon foofa nga waroon a laal nañ fexe Touba am statut spécial ngir ma dimbali sëñ bi ci dëkk bi ndax Touba ka borom da ko sanc léegi fu bëgg mais yow nga bokk fa dem naan ay dëkk ba insécurité dafa am ak la fa am kenn xamu ko yow yaa xamul li fi xew yaa ñun ñi fi nekk yi fi xew xam nañ ko yow kay yaa naan yaa xamul la fa am wala li fa am kenn mënu ko nangu yow yaa ko dul nangu waaye ñun nangu nañ ko yow yaa nanguwul li fi am yow bu la neexee waaye ñun ñii talibé yi nangu nañ ko nangu nañ lam ci dëkk bi nangu nañ ko li borom bëgg ci dëkk bi moo fi am la nga woon wax mooy ñi ngi lay ñaan bu ko defee ñun ñu mën a am statut spécial su ko defee nag ñu mën a defar dëkk bi dëkk ci yoon mais lan moo tax nga bàyyi ko fi dem naan ay Sëñ Muntaxa ne woon na xoolal xeetu amalgame googu Sëñ Muntaxa mi waxoon ne civil mënta yóbbu borom civilam bu dee moo ko waxoon moom moo dem nag ba xëy gis ne ay la yéwén civil yi mënuñu fay ñàkk moo di leen dénk ko ñu ko mat nag mobilisation bari na lool waaye du yéen ci am ndam de aka ñi fee bari njariñ bu njëkkoon kenn daaw leen dénk ci lii leen booleeg moom rek mooy ndigal li bu doon ndigal li kenn du leen ci dégg toggu ñam joxe addiya liggéey sëriñ bi képp lañ mas di nekk sëriñ bi nag xam gi mu xam seen pëstéef nattu leen bu rek biti xam ne li mu bëgg ñi la ko mën a jox tuuti déngi ndax la ñuy wax talib bi jox ndigal tuuti déngi mooy Abba Fall mu woo leen ba ñëw mooy leen dëkk bi laay bëgg ngeen sàmmal ma ko lu mu ci laaj nag def leen ko ñu nekk ca rek def li leen war ak ñu jug bëgg leen jaboliser képp jabilisation bi nag du jàll lu ngeen xëy yàq ñun dañu xëy defar ko daqoo leen ñoo wax ëppoo leen ñu ay réseau ëppoo leen ñu ay pexe te yàlla képp nag lañ yaakaar yàlla rek lañ ragal yoonu Serigne Touba wii ku ci sa bu fekkente ne taxaw ngir défendre Touba ci sa bakkan di des bisimilah ñëppay dee ñun ñëppay dee demal maa ngi ñëw rek ka fi nekk booy dee na nga dee ci dëgg rek mu jeex tàkk man yi Sëñ Cheikh Thioro da ngaa passé à côté dëgg li nga wax kanam Ousmane Sonko du sa cër li nga wax ci kanam député du sa cër moo noonu nga ni nañu fexe Touba am statut spécial bu ko defee ñu mën a sàmm dëkk bi mais dem ci kanamu ñee naan dëkk bi non suñ bi yow tamit nag